أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير خلق الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي جيري جيفتي سيرين توبا خادم الرسول جراو لك مام شوران في الباب المريدين jere jeufati cheikh ismaïl djouf nourullah jaraw lak yarama serigne cheikh ndigal sen rijalullah bokki juliki bokki talibé ginaaw biñu santé yalla juli ci rasulillah sallallahu alayhi wasallam ñaanal suñu kilifa diiné ci réew mi yalla defal len jamm yagal len fi ñu andak wër ak njabottu bi l'islam gi nek ci réew mi yépp ñaan ci réew mi di sénégal yalla def fi jamm def fi sutura ñi ngi len di wo nak ci suñu bisu bop waye tam bis bo xamanteni kep ku bok ci seigne cheikh ndigal wala nga bok ci cheikh ismaïla djouf nourullah wala bok nga don talibé cheikh mohamadou lamine wala nga di sopem wala nga koy gis rek mu neex la ma ngi lay wo ci bis bi nga xamanteni mom rek la am ci at ni diko ci sante yalla waye di ci sante cheikh ismaïla djouf nourullah diko sante nak seigne cheikh ndigal sen bis bobu nak wara nek dimanche bi di ñew insha allah rabbi fe nga xamantene modi ci dakaru gor ak jigen mag ak ndaw beuguma ken dess ma ngi ci wo ñep di wax ni rek kep ko xamantene ñew nga fa ñi ngi lay ñaanal yalla faj say aajo adina ak alakhirah waye itam ya xam li nga bëgg ci sa dund wër gi yaram xewal barke muccu ak muccule yalla defal lako te xam nañ ni itam nak kep ku fa tew yalla dana lako defal ndax nak jëm ji nga xamanteni mom lañuy sante ñukoy wax serigne cheikh ndigal sen koku dey yalla suñu may bu baax ci ay loxom la ko yalla jaarale waye itam suñu texe aduna ak alahira mak samay talibé ak samay soppé ci loxom la ko yalla jaarale té nak man lam yaskurin nasa lam yaskurillah kep ko xamanteni do sante ki yalla jaarale say may ci loxom bo sante yalla beugul bis bobu nak man nañu wax ni ren ji moy fukelu at ak jurom go xamanteni ñing ko ci sante mom serigne cheikh ndigal sen waye at muñu mësa tollu rek moy gëna neex ëpp mbolo waye tam gëna muccu kon nak ñi ngi ci wo ñep dimanche bi di ñew wara tembok le 18 février 2024 muy dimanche bu ginaaw suba gi bu delsé ndax suba moy samedi dimanche bay top ci samedi gi ginaaw suba nak mom lañuy wax le 18 bu ko ken faté ndax nit kat lepp lo def ité rek défé na ni dana la jaral bëgg na nak képp kuma bëgg wala képp kuma sopp wala képp ko xamanteni yaangi gis cheikh mohamadou lamine mu neex la wala ci doxalinam wala ci ligéyam ci l'islam ma ngi lay wo képp ku dégg woté gi nak buñ doon bind ay lettre jappal ne moy sa lettre waye nak binduma kenn lettre du kenn nak du benn nit bo xamantene dama lay bind ab lettre ndax tiant kat defena ni kep ku ca dem say aajo aduna ak alakhirah yalla def ko cey faj te comme commerce suñu jarul bind ay lettre defena ni buñ doon def ay commerce dal man nañu bind ay lettre waye li nak commerce suñu kep ku ñu mëna santale yalla dal ak serigne cheikh ndigal sen ma ngi la ci wo cheikh yi ci yoon wi jeewrin yi talibey yi ouvrier yi ñepp la ci wo fu ab talibé talibé wo ci yoon wi rek jappal ni cheikh mohamadou lamine mi ngi lay wo le 18 février ci dakaru goudi ak becc ndax cantren gi kat ñaari fan la ko nara def dama ko nara def samedi motali ko nak dimanche defé na né kon lolu mom du yom comme niñ koy waxé lepp lu cant laaj dal inshallah rabbi lu mu laaj ci ay millions lu mu laaj ci ay milliards watal na le cheikhul khadim dana ko ca def ndax jëm ji di seigne cheikh ndigal jaral na ma lu upp lool kon nak ma ngi ci wo gor di ci wo jigen di ci wo njabot seigne cheikh ndigal ci njital alhaji cheikh mustapha al karim waye tam di ci wo cheikh ismaïla serigne khadim ak serigne fallu ak serigne yaram ak njabot gi yep bayiwuñu ken ya astu sen ya lampu sen ñom ya mam jaar ak seeni rak ñep waye tam wa ker cheikh ismaïla djouf nourla ci njital serigne khadim djouf bayiwuma ken ñep la ko yegal ñep la ci wo waye tam alhaji ibrahima ngom momi tam ñom ñep la ci wo bayiwuma ken wayon wi ñep gor ak jigen mag ak ndaw ñep la ci wo tay nak ma ngi fi sama ker touba di fi defé direct bi waye tam di fi defé bande annonce bi muy avant premier bi di ci wo aduna nak bitim rew ak senegal fep la ci wo bayiwuma ken
kep ko xamantene dal mbegum seigne cheikh ndigal moy sa beg waye tam mbegum cheikh mohammedou lamine moy sa beg ma ngi lay wo ci tiant gogou lañ ca nara def nak musuñ ko gis ci ben tiant kon nak yalla nañ ci yalla yobbu ak jam ci barki seigne cheikh ndigal assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ba dimanche ak jam le 18 mbolo mi na beuri waye tam kamili zikari alquran gi dara du dess waye bernde yi nak mom xam ngeen ni bo deme ker general fala bernde dess kon nak ku bëgga berndewu ba beru ñëwal jërë ngeen jëf.